la majeure partie des sénégalais xaar bi métti woon na trop kenn ki di CEDEAO kenn ki di cour suprême démb wax na CEDEAO la fay jóge jarut sori ex-Pastef du ma ci fekk li am solo moom la sénégalais yi doon xaar ci cour suprême mais démb ñoom li ñu wane mooy jóge nañu ñoom ci droit mais ñi ngi ci politique li yoon tëral comptetul kan moo ñu ko wax cour suprême yow miy xalaat nag nga war cee xamee ni pare wuñ benn yoon pour wax ni Ousmane Sonko dañ koy réinscrire wala ñu taxaw ni Ousmane Sonko duñu ko réinscrire ci liste électorale yi comme amuñu luñ ñu wax ñu ni na ngeen dem wax ak temps bi foo yaakaar ni rek foofa suñu fa àggee ñooña dañuy taxaw doon ñoo xam ni dañuy seet yàlla ci li ñuy def xaalis wala ay intérêt mën nga leen koo xooy ba tax ñu jël loola sànni ko topp ci li nga bëgg wàllu yoon boobu ñoom ñoo wax ni ci la waroon ñëw ak moom in fine fan la ñuy mujj mais dinaa fexe it ba yoon boobu maag yow du ñu tàggale te toujours ñi ngi ko tegal ci kaw table ji ni ko moom nga war a jëfandikoo te moom yoon boobu su ko toppee day dem ba la mu soxla woon ci yoon dutul mën a am te mooy du bokk